dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. Idrissa Seck wala bokk Ndamal Kajoor yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci kii nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moom nag dal gam ko dal moo di ni ñoom daal li nga xamante ni moom la jugteel du li nga xamante ni moo rafet mu di violence boo xamante ni kenn xamuloo fu mu ko jëlee mu di ba mu njëkk a indil jeunes yi mu di hymne boo xamante ni bu doy waar la ci jeunes yi mu di li nga xamante ni moo di garsa loo xamante ni nee na ay saaga rek la naka noonu moom mii di Ousmane Sonko lim jugteelaat mu di lu jëm ci ay mortel combat ya caaju di ay termes yoo xamante ne yu choquant la naka noonu lii nga xamante ne moom la wéyalee di ko def mu di ni moom naankat dem na fee ca bàmmeelu kii di way juróomu góor daal di fay saaku ñaan naka noonu dem ci way juróomu jigéen mu daal di koy ñaanal ni kat moom jàkkaarloo na ak ki nga xamante ne moo di le président Macky Sall ngir mu faat ko wala moom mu faat ko nekkat leneen loo xamante ni moom mii di Idrissa Seck maa ngi koy déploré woo ci ni kat loolu warul di génn ci nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko ndax moom nee na daa am loo xamante ni kii di Ousmane moom daa am loo xamante ni moom lañ koy xaaree dem na moom Idrissa Seck di def allusion ci ki nga xamante ni moo di Ousmane mi nga xamante ni moo dajale alxuraan mu naan kat moom turandoo mi junnoore ni gis nga li nga xamante ni def na ko loolu lépp moom Idrissa Seck ñëw na ca foofee ngir di ca leeral yu bëri bëri daal di solaale lii di mbubbum imaam wala lii di mbubbum waaraatekat bu wéelee lu bëri bëri ci li nga xamante ni moo di histoire boobu nga xamante ni moo xew ci dajale ak alxuraan ak ki nga xamante ne moo di Seydina Ousmane Noreyni moom Idrissa Seck nag gisi san na ne jotal naa daje ak ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko ci koor gi ci genn ko fajar waaye daal la ca am moo di jamono ji moom jël na ay xeer yu bëri bëri sànni ko ci nga xamante ne moo di Ousmane Sonko wala bokk sax jamono ji mu nekk ak laabire jëmale ko ci kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko.